الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit mbokki taalibe yi gannaaw bu ñu leen nuyoo ku si nekk sur ak sant ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen jaajëfal ci topp gi ngeen topp seen No Dayni TV moo xam fii ci réew wala bitim réew la ñëwaat ne kon leen fa faral di amalee rek ci jotaay yi nga xamante ne jotaay am solo la ñu ngi taxawal Sëñ Alaay Sarr mi nga xamante ko xam-xam ka wàllu alxuraan mu tëjji daara joo xamante ni ñu ngi koy tubbee Sëñ Amar Saxir Lo muy daara kooku numéro 2 yi nga xamante ni internat la ko def mu ñu ko amal fii ci côté marché bi nga xamante mooy marché Thiaré bi nga xamante ni ku jëm ci côté raay bi rek boo fi ñëwee tamit dina am ay xam naa di ñàkk mooy mu am ci leer yoo xam dina ko amal ñu ngi fii ci buntu daara ji ngir mën a dugg mbokki taal bi pour wal ne barab bi ni muy mel pour ñu xam ni kat barab bu mucc ayib boo xamante ne wàllu alxuraan rek lañ fiy jàngale. tabaaraka allazii nazzala al-furqaana alaa abdihi liyakuuna lil-aalamiina nadiiraa الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة. kon mbokku jullit yi comme ni leen ko waxee woon rek bi ñu nekkee ci bunte wan na leen barab bi ni mel dugg ci biir tamit di nga gis bâtiment bi liggéey bi nga xamante liggéey mucc ayib lañ ko liggéey waaye ku gis liggéey bi xam ne que alxuraan yooyu nul ëpp lii waaye ñu taxawee Sëñ Alaay Sarr mi nga xamante ni moo sos daara ji di daara kooku numéro 2 mu dem ba suñu borom dogal mu am internat boo xamante ni dañuy fas yéene jàngal xale yi ngir yar leen fi ngir tarbiya yoo xamante ni kun ci bàyyi ko ni nga xam ne kat yow mii des nañ ci yow islam xam naa nag di ñaan suñu borom yokk ko ba mu doon ay daare yoo xamante ni ñu ngi koy dégg ci biiram kon si El Hadj ñu ngi leen nuyu baax ci seen No Dayni TV. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu yëpp ku nekk si tur see sant balu xaq ba kaddu yi ñi nga xam ne ñooy seetaan site bu am solo bi muy No Dayni TV di ubbi ay alquran boobu summa awratna alkitaba allazina astafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidu wa minhum sabiqun bil khayrati bi idnillah dhalika huwa alfadlu alkabir yal na yàlla boole si ñooñu ñi nga xam ne wa minhum sabiqun bil khayrati bi idnillah sun borom nee na doon la sama téere bi sama jaam yi ñii dañ ciy gàttañlu yal na yàlla musal si ñooñu ñii ñu ñëw tooñ ci seen bopp maanaam duñ ci am soxla ba tey yal na yàlla musal si ñooñu waaye nag ñi nga xam ne nag dañ ci jiitu ba faw yàlla nee na zaalika wal fadlul kabir nee na loolu ngëneel la lu mag yal na yàlla boole ci barke bi alquran kon suñu Xaadim mi ngi lay ziar ba di ziare ñëpp waaw ni nga ko waxee rek moom daanaka jërul guddal moom
daara ji yàlla dogal ñi ngi ko sos en le 1er octobre 2013 kon day ma ni 5 ans ay yu teg maanaam ay 5 mois wala 6 mois kon lan amagul yàlla dogal na amagul nañ ci daara ñaar ñu mokkal alquran kenn ki fi la dale kenn ki bi muy ñëw tuddee te mu wàcc te am na ñuy ñëw boo xam ne am nañ yaakaar ne fii ak déwén dina amaat ñaar ba ñett ñu mokkalaat alquran te yëpp ci wàcc ñibbi lañ ko tegoon xëy na sunu góorgóorlu tawfeexu sunu borom maanaam di sëñ Abdou Khadim Mbacke doon wax rek xaw ma jàmbaar maanaam ku ñu dimbali laa xam maanaam ku yàlla dimbali laa xam waaye ko xam alquran ñu ne mokkal nga alquran te doo jàng guddi doo jàng fajar kooku xam nga ne maanaam ku ca mokkal alquran tawfeexu sunu borom la. kon ba tax moo tax ñu jëlaat suñu risque wóolu yàlla teguñu ko ci lenn wóolu yàlla dong moo ñu ci dugal wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh yàlla nee na képp ku wàkkidu si yàlla moom doy na sa ko wéeruwaay loolu dong dañ ciy jublu fas yéene taxawal li ñuy wax internat nag ku ne xam ne ku xam mokkal alxuraan da nga xam ne mënut a ñàkk ngay jàng guddi mënut a ñàkk ngay jàng fajar guddi gi incha allahu dinañ ginnaaw diggante 8h ak ba midi ngoon gi diggante 15h ba 17h nga xam ne 5h ak ñu julli takkusaan def benn pause. nekkaat ci ba 18h30 wala 19h mi aju si heure timis bi rek bu ñu paree dinañ dallu bu ñu paree ci dallu bi bu ñu jullee tamit diggante timis ak gee incha allah dañ koy jàng guddi ndax njàng guddi moom benn waxtu doy na ci sëkk bu ñu paree nag li nga xam ne nag moo ñu manqué woon te nga xam ne bis bu ma ci eggee nag si laa yëg ne nag maa ngi soog a jàngale mooy lu kokki di jàngale muy di jug 3h30 nga xam ne heure bi na salaatu xayru mina nawm yow moom heure boobu nga fas yéene wàcc heure boobu ñun lan xam. heure boobu ku bëgg mokkal alxuraan ak ku xam mokkal alxuraan dégg moom heure boobu jàpp naa ne boo ko manqué rek loo ca amaat rek kon tawfeexu suñu borom kon xam naa ne du mat a guddal waaye lépp it li may faral di wax rek du ma dañ di ko wax ñu yéene ci liggéeyal sunu jàmbaar ji Serigne Touba radiyallahu anhu di profité di ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ka fi lool ba ñu ànd ak moom liggéey bii surtout tey kaamil yi mu joxe woon ci altine bii le 4 mars. di ñaan yàlla lim ci jublu ba defloo ñu ko moom moo ko xam waaye yàlla ñu ko yàlla nangul ci barke alxuraan di profité di ñaanal suñu ñaari wayjur ak suñu ñaari jàmbaar ya Alaaji Aliou Fall suñu ama saxirloo yàlla barke alxuraan fekk leen fan tëdd mboolem julli yiñ fa fekk ak ñeneen fa fekk ak ñeneen fee waaji fekk ci barke alxuraan di nuyu waa daara yi ko ki nga xam ne ñoo ma jox ndigal ma sanc daara ji muy sëñ Matar Lo di ko ñaanal yàlla guddal fanam baax xam naa ci kanam luñ ci mën a teg rek ñu xool baax na jërëjëf. jërëjëf sëñ Alaaji kàddu yi am na solo lool waaye di ñàkk it barab bi maam képp koo xamante ni bëgg na fee ñëw wala ngir am ci ay leeral yoo xamante ne dina mën a jokkoo benn numéro boo xam ne di nga ko mën a joxe pour képp koo xamante ne am nga yéene sa doom tàbbi ci liggéey bi rek incha allah nan lay def ba jaar ci ba agsi si loolu rek. waaw xam naa loolu ku mel ni sunu mag ji taxaw muy Massar xam naa taxawaay fii sax taxawu ne ñoo bokk ndeeg baay mais dafay taxaw en tant que parent d'élève ndax ku ne xam ne place bi Ousseynou Thiaw moo ko moomoon ku ne xam ne place bi mu Thiaw moo ko moomoon waaye seen i itte moo leen tënk ba nga xam ne moom day mel ni da leen fee teewal wax dëgg yàlla loolu moom xëy na bu jëlee dina ko gën a leeral waaye comme gën a tënk rek 77 420 67 48 loolu mooy sama numéro wala boo ci ootee jotoo ma moom ci boppam moom mi di waaj a wax boo ko oowee ci 77 613 33 21 bu soobee yàlla di nga ko jot ñu orienté la baax na. incha allah kàddu yi am na solo lool waaye du ñàkk ni barab bi maam si xayma maam ñaata ndongo la mën a jëlee yoo xamante ni maam bu si accès dina xam ne ñii kat collecté nañ liggéey bi. waaw loolu day moom xam naa sax du neex a xayma waaye dina neex a xayma. moom bi sax bu ko jëlee yàlla dogal sax maçon la loolu sax du ma ci wax moom dama koy bàyyee moom mu wax foofu waaye daal ci gàttal daal moom barab la bu muxtaare barab la boo xam ne bu ko kenn jombale jànkatu alquran ndax damay faral di wax ne sëñ Xaadim foofu lay tëjee sa laaj boobu sama gëm-gëm ci alquran palais présidentiel bi buñ ma ko joxoon def ko daare alquran dong laa ci gis fi ne nii gisuma ci leneen te bis bu ma toogoon ba installé xool feneen. jërëjëf loolu moom yaakaar naa képp kuy faral di nekk yow ku ne kaddu googu moom mim na ko ci yow kon sëñ Massa ñu ngi leen nuyu baax a baax ci seen Nodani TV ndax doon na seen boo xamante ni liggéey sëriñ bi rek moo ko tax a jóg ak yu mel ni yi nga xamante ni ndax ndaw yi ëllëg dañ leen a war a tàggat waaye boo leen tàggat leen ci alxuraan da ci ëpp solo ñu gis ni léeg-léeg suñu jamono ji dañuy gis maam ku judd rek dañuy jàpp ni boo jàngul nasaraan rek jàpp ni doo tekki waaye ñu xam ne nag dëgg-dëgg liggéey mu ngi ci alxuraanu karim kon ginnaaw bu ñu nuyoo ziar la maam yan kàddu nga mën a sof ci sëñ Alaaji Sarr fi mu waxee. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Xaadim ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp
di wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim khayril mahdubi alayhim waladdallin amin wa najjini wa jami al muslimina ma an wa najji walidati amina yallahu yàlla na suñu borom dolli xéwal yi suñu borom dolli wér defal ko mboolem jullit ñu ngi nuyu suñu xalifa général muy Serigne Mountakha Mbacké di nuyu ki nga xam ni moo ko fi nekkal fii ci dëkk bi muy imam Baye Abdou Cissé di ñaan yàlla yàggal taxawaayam suñu borom may ko wér-gu-yaram ci barke Serigne Touba. sëñ Xaadim ñu ngi lay jaajëfal ci laaj boobu nga laaj daara ji nag ni ñu koy tàmbalee rek ci li alaaji wax léegi rek laay sofee kàddu yooyu maanaam taxaw ma fi comme koo xam ni damaa bokk ak moom ndey ak baay li ma fi taxee mooy comme koo xam te ni parent de élève jàpp naa ne maa fi teewal ñi nga xam ci ñooy waajuru élève muy ku mel ni Serigne Modou Thiaw nga xam ne nii mooy président parent de élève ak ku mel ni Ousseynou Thiaw wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na ci daara ji ak seen yéene ak seen pas-pas kon ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom yeggali seen yéene alxuraan dafa nekk loo xamante ni amul frontière alxuraan yi suñu borom la waxi suñu borom la du loo xamante ni lu ñuy jàng rek nag maanaam kàddu la lettre la boo xamante ni suñu borom moo ñu ko jox te ki mu ko jaarale mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam suñu jàmbaar ji di Serigne Touba lépp lu mu am ci alxuraan la ko amee suñu mag ñu baax ñu fi nekk yëpp lépp lu ñu am ci alxuraan la ko amee. wax dëgg yàlla ñu ngi am yéene daal daara ji képp koo xamante ni gis nga vidéo bi wax dëgg yàlla na nga fexe ba indi fi sa doom te xam ne incha allahu rabbi lépp loo xamante ni soxla nga ko ci am njàngale bu soobee suñu borom di nga ci am lu kawe njort ndax moom mi di alaaji kat yéenam mooy képp koo xamante ni yaa ngi juddoo Caaroy moom yéenam nee na fekk fukki at xale bu fi juddoo rek bëgg na nga mokkal alxuraan fekk fukki at waaw kon yàlla na suñu borom mottali seen yéene ba ci moo jiili mbay ak bépp daara bu nekk Caaroy barke Serigne Touba jërëjëf. sëñ Massar di ñàkk tamit maam barab bi doon na barab boo xamante ni barab bu nekk la ci biir Caaroy géej waaye comme que ñuy seetaan seen bu bëri na am na ñu dëkkul Caaroy te dañuy ñaan yàlla tamit mbooloom jug fu ne di ñëw di jàng si fii du ñàkk di am ay leeral yoo xamante ni bu ñu fa jaar dina mën di agsi fii ci barab bi. waaw loolu moom sëñ Xaadim ñu ngi leen di ziar bu baax tamit wax dëgg yàlla maa ngi jéggalu sax Nourou Darayni TV wax dëgg yàlla di leen ñaanal suñu borom yeggali leen fu kawe njort suñu borom gën a yaatal liggéey bi ndax li ngeen di def nii am na solo lool. daara ji it wax dëgg yàlla mu ngi nekk ci Caaroy géej ñu gën koo xam ci Caaroy sur Mer waaw boo ñëwee ba poste Caaroy foo numéro bi itam dinañ ko jàllale ci écran bi wala itam ñu tuddaale ko mu gën a leer numéro bi mooy 77 420 67 48 77 613 33 21 képp koo xamante ni jokk nga ci numéro boobu bu soobee suñu borom di nga ci am ak leeral te itam ku xam Caaroy géej xam nga fi nga xamante ni mooy Baye Mbaye Feeraay boo fa ñëwee rek bu soobee yàlla di nga gis daara ji wala boo wootee ci numéro yooyu incha allah rabbi dinañ génn jël la. kon itam fi nga xamante ne nii mooy daara ji wax dëgg yàlla mucc na ayib fépp foo xamante ni doomu aadama mu ngi fa war a nekk rek ci loo xamante ni fu taw feexe rek wax dëgg yàlla jagleel nañ ko barab bi. ndax alxuraan dafa dépassé ñu koy jàngale ci ay tabax ni ko alaaji waxee rek bu sañoon it yaakaar naa ne palais présidentiel bële dëgg la ñun ñëpp ñoo ko moom ndax réew mi yëpp ko moom nag waaw suñu nijaay fa nekk ndax suñu yaay Sall la sant waaye nag. bul sa yoon wax dëgg yàlla alxuraan dañ fay jàngalee waaw bëgg nag mucc ayib rek ngir ñi fiy jànge mën a nekk ci kaaraange moo tax ñu indi leen ci barab bi pour mën leen a internet waaw. kon jërëjëf sëñ Massar kàddu yi am na solo lool tey di jotale na waaye sëñ El Hadj xam naa si yow la ñuy tëjee rek kàddu yi ndax léeg-léeg nga gis maam koo xamante ni day jàngal alxuraan waaye day dem ba suñu borom wuyu ci si alxuraan ji maam mboolem ëpp ko doole goo xamante ni maam daanaka ñi muy saytoo xale yi du demee noonu ndax léeg-léeg mën naa teg ay jàngalekat yoo xamante ni seen niveau demewul noonu mu indi leen fa waaye ndax yooyu yaa ngi koy waajal si barab bi nga xamante ni moom nga ubbi mu bees. waaw na macha allah jërëjëf maanaam laaj nga ma laaj bu am solo maanaam daara ji fu mu mën a àgg ci mbooloo est-ce que waajal nga ñu la mën a jàppale ci liggéey bi loolu moom damay faral di wax ne am na fulla ju tey ni li wolof di wax du ma ko wax maanaam sama bopp ma la gënal du ba ñaala damay faral wax ne daara ji ma gënal sama bopp. Massar mii li bokk ndey ba ndey baay bu ma gisoon mu cof daara ji cër ba ma ko war a jox ci bokk ndey baay dina ko jox waaye nag wàllu daara ji li ma bëgg a wax foofu rek mooy aw ma ci xaj ak seen aw ma ci sentiment ku ma gis ne mënoo jàngale moom dinaa tàggoog yow ci njëkk ak teraanga ndax it doomi jàmbur lañ ma jox am ci man yaakaar
bu ma mënoon a jàngal ñëpp du ma jël kenn ndax wóolu naa sama bopp ci wàllu jàngale ko xam ne damay faral di wax ne jàpp naa ne kuy ubbi daara di jàngale maa la dax a jàngale loolu ma sama gëm-gëm la sa ñaay waaw donte nag maanaam keneen mën naa wax leneen waaye man sama gëm-gëm laay wax loolu am naa ci maanaam am naa ci droit jàpp naa ne kuy ubbi daara jàngale man Alaaji Sarr ñu gën ko ma ci ndongali Sarr sama gëm-gëm jàpp naa ne maa la dax a jàngale kon nag loolu moom alhamdulilah rabbil alamin na ci xol yëpp seetlu kon loolu te loolu da may gën a ubbil buntu mooy daara jee ñu nekkoon mu ci kër sëñ Tuubaa gi ca ginnaaw fi ñu daan wax teere Papa Ngom na xel yi dal maa ngi koy wax nag ay yoon ndax doomu aadama yi kenn moomu leen ku nekk la muy xalaat mënoo koo tee xalaat waaye wax naa ko ci reportage bu ñu sëñ Babacar Diop defal dinaa ko waxaat ci reportage bii na xel yëpp dal ku fa sa doom nekk te amaana amoo doole andi ko fii na nga am xel mu dal te xam ne nii daara ji doxe moom lay doxe xanaa avantage bi rek mooy concentration ak yar bi ndax it a koy fanaanal di yondoog moom du bokk ko nga xam ne day wàcc midi ñibbi maanaam ni ñu koy waxee day wàcc 18 heures ñibbi loolu moom na leer waaw ñaareel ba it gaaway njàng it mën na cee gée ndax kuy jug fajar di jàng du bokk ak ki nga xam ne 7 heures lay yow jàngi loolu tamit nañ ci bàyyi xel waaye damay ñaan yàlla sax yàlla yokku xéewali julli ñëpp rawatina taalibe yëpp ba ñu andi fi seen doom sax ma jël feneen fudul fii ba jàngal leen njàng mu wóor yar leen yar bu wóor ndax foofu li ma ciy wax rek li sëriñ bi wax ci naxju fa kasaratul ilmi bi xayri adabi jaalibatu ila asawa temps bi bëri xam-xam ba ñëpp di la coow te amoo yar Sëñ Tuubaa nee na maanaam ay coono la lay jural ak ay lor kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ñaar yooyu daal laa ne woon xam naa ne bu ma jëlaatee ñoom moom dinaa ci bàyyi xel xam naa laaj nga ma laaj ba sax xam naa sama mag ji ci waroo doo tontu mais ñàkk da koo fàtte muy ñaata nit moom lan xayma ci war koo def xam naa loolu maa ngi koy bu dee ne waxtu maye na ko rek nga may ko rek moo développé ko xayma ko incha allah ndax comme que maçon la jàpp naa ne loolu moom dina ci am xam-xam. waaw jërëjëf sëñ Alaaji kàddu yi am na solo waaye sëñ Massar comme ni ko Alaaji waxee rek jëruñu koy baamtu maanaam ñaata nit la mën a xayma ne maanaam bu ñu duggee ci barab bi leen fa mën a nekk maanaam nekk nu nga xamante ni nekk mu ci ayib lay doon. waaw jërëjëf loolu ñu ngi jégalu ci fàtte gi sax xel lu mat waaw doomu aadama moo bindoo noonu waaye loolu moom am na solo lool ndax environnement kër gi wax dëgg yàlla ngir bëgg tamit ñi fiy ñëw mën a nekk ci nekkin woo xam te ni wu mucc ayib la moo taxit dañuy bëgg aussi tamit limité wax dëgg yàlla am nañ yéene tey jii bu ñu sañoon jël fu ëpp fi waaye kër gi moom macha allah gis nga ko ni ngeen ko filmé ci film bi macha allah nekk na kër goo xam te ni macha allah nii gi yaatu na te itam ci wàllu hygiène it am na fi macha allah. waaye lu mu gàtt daal am nañu yéene ne bu soobee suñu borom lu mu gàtt dinañ fi mën a am téeméeri xale ak juróom fukk bu soobee yàlla incha allah rabbi waaw ngeen ñaanal ñu nag yéen doomi caaro yi ñu ngi woo imaam yi caaro yu géej imaam yi ci dëkk bi yëpp ñu ngi leen di woo képp koo xam ne ak foo mën di féete muy murit tijaan xaadir laayen ñu ngi leen di woo ngeen jàpp ne daara ji seen daara la ndax daara yi caaro yu géej la bu xale yi jàngee rek yar dina am ndax njàng mu ànd ak yar dafa jafe ci jamono bi kon boo leen ko amee war ngeen koo fexe fonk kon ñu ngi leen di woo yéen ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Massar jërëjëf sëñ Alaaji kàddu yi am na solo lool xam naa lii leen seen Nodane TV indi lool di leen sant bu baax di leen gërëm ngir kat maam jàngal alxuraan doon na loo xamante ni maam ka la koy defal mënoo koo fay ndax nee na la maam bu lay jàngal sëriñ bi bu nee baa rek maam jégal na say waajur yi nga xamante ni ñoo la su ko jur kon mbokki taalibe yi mbokki jullit yi loolu war a profité mu ngi nii muy wàllu alxuraan mu doon loo jamono joo xamante ni nag maam ku xam sëñ Muntaxa Basiir taxawal université bu mag yemook sëñ Alaaji Sarr tijji maam li nga xam ne ñu ngi koy wooyu daara Koki numéro 2 muy jàngukaay boo xamante ni ndongee dañ fay faral di nekk di fa dalloo di fa jànge di fay sàmmee seen ngor ngir kat doomu aadama boo ko yorul rek maam yaay ko lor kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di ñaan suñu borom yokk ko ba ngay def ko si barke Cheikhul Khadim in uriidu illa islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي